5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dalee nag jàmm ci xibaar njiital Pastef li nag di Ousmane Sonko jamono ji nag ak dundam mi ngi ci dansé ak xamle lu ni mel moo di El Malick Ndiaye ginnaaw ba nga xamee ne sax dem na foofee rek di ko seeti moom El Malick Ndiaye nag di wax ne ka nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko nag jamono ji nag daat nay sonn lool ka nga xam ne rek moo di El Malick Ndiaye di wax ne sax ñi nga xam ne ñoo di médecins yi jamono ji nag dañoo suspendre li nga xam ne rek moo di wisit yi kenn duggatul ginnaaw Ousmane Sonko nag ba nga xamee ne sax ñi ngay ñëw di ko seet si jamono ji nag dafa gën a critique jamono ji nga xamee ne rek Ousmane Sonko nag ma nga ca l'hôpital nit ñaa ngay dem di ko seet si ku nekk rek yaa ngay dem foofee nag di ko nemmee ko moom Ousmane Sonko jamono ji nag wér gi yaramam jamono ji nag dafa xaw a doy waar lool ñi nga xam ne sax ñoo di Sénégal yi jamono ji nag daan nañuy mer lool di wax ne ki nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko nag lépp lu ko dal rek nañu xam ne Macky Sall la ak ñi mu àndal jamono ji nag Ousmane Sonko nag wér gi yaramam daan na doy waar lool ba instant bi sax ñu ngi seede ci opinion nationale internationale bi nag Ousmane Sonko jamono ji nag ak dundam mi ngi ci dansé